أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله الذي قرآن قد نزل منه ابتداء وأرجو إنه نزله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu xaq ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu jéggal ñu mboolem ak yépp. ñëwaat nañ ci seen émission bi nga xam ne moo di xam say farata ngeen koy amee ci seen bi di Madina TV. di ñaan ci mbokk yi rek képp ku ci mën a dugg te abonné te yaatal liggéey bi rek ngërëm luñ ci am rek yàlla nañu ko suñu borom boole. kon ñu tolloon ci faratay julli, ñu andi woon ci nag fukki yi nga xam ne ti moo njëkk, ndax dana leen faratay julli fukk la ak juróom, doonte nag ak wuute am na ci, ndax am na ñu andi lu ëpp loolu, am na ñu andi lu yées loolu. waaye nag ci téere bi nga xam ne moom lañ sukkandiku nii di Tazawudu Sixaar moom fukk la ak juróom la andi. waxoon nañ fukki yëpp ngeen demee ci vidéo yi ko jiitu da ngeen ko ca fekk incha allah. kon tey juróom yi nga xam ne ti moo mujj rek lañu fas yéene indi bu ko suñu boroom dogale. ba ca njëkk nag moo di fukkeel ba ak benn. mu ne fukkeel ba ak benn moo di yéene roy ci imam bu dee am nga yilimaan. kon boo amee yilimaan ca moom rek nga war a xool lu mu def rek nga war a def, waroo koo jiitu ci lenn, danga war a topp ci ginnaawam, lu mu def rek nga def ko, fas yéene roy ci moom. fukkeel ba ak benn nag mooy fas yéene roy ci imam comme niñ ko waxee rek. fukkeel ba ak ñaar moo di dal nag mooy foo toll danga naan tekk as diir bañ a yàkkamti, ndax dangay gis ñoo xam ne nii bundee rokon duñ siggiwaat noonu rek lañuy continuer daal di def sujjóot. loolu ñu bàyyi ci xel na boo ko defee rek yaa ngi bàyyi farata, ndax arrafu minhu daa bokk ci farata ya mooy nga siggiwaat wax sami allahu liman hamidahu. loolu daa bokk ca farata ya mooy siggi gi ngay siggiwaat te bañ a continuer. te ñu bari bu nu rukkoon rek dañuy sarsaraale doo ko def sujjóot. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax boo ko defee da nga bàyyi farata, te farata moom boo ko bàyyee rek rakka ba nga nekk fasagul. ne fukkeel ba ak ñett nag moo di jub kocc boo taxawee ak soo boo toogee. nga nekk bañ a nekk di baji walla ngay yëngutu. loo ciy def rek danga war a nekk na tekk. fukkeel ba ak ñeent nag moo di sëlmal. assalaamu aleykum. fukkeel ba ak juróom moo di diju gi ngay diju ngir sëlmal. kon jataay boobu ngay am di wax assalaamu aleykum moom itam farata la. kon mbokk yi loolu mooy fukki farata yi ak juróom yi nga xamee itam ñoo ngi sukkandiku ci téere bi nga xam ne moo di Tazawudu Sixaar bu Seexina Ahmadu Bamba Xaadimal Mustafa radiyallahu anhu. xam na ko suñu borom gën a defal yërmande te taax ñu ci barkeem bi jaay Seexina Ahmadu Bamba bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi foofu lañuy taxawlu rek. lu ci dëng ngeen xam ci ndongo si di wax di Cheikh Madina, lu ci jub ñu sante ko sunu borom tabaraka wa taala. te képp koo xam ne tim am nga laaj booy laaj rek boo ko defee ci commentaire yi wala nga def ko ci Facebook Madina TV
wala Cheikh Madina wala Facebook bu waxtaanu tànneef insha allahu dees na ci jot. di jaajëfal ñëpp di baalu àq ñëpp yàlla na suñu borom defal tawfiix defal ñu jàmm bi jaayi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb xaadimal Mustafa.